booloo la boo xam ne luñ daw rek ñu war a labbal. damay faral di wax ne yàqkat bi pas-pas bi mu am ci yàq xarañ ci lool ñaw ci lool ki bëgg a defar it noonu la waree góorgóorlu ci xarañ ci defar xarañ ci yéege xarañ ci tàllal xam-xam bi rawatina fi jamono toog lën na bàyyi jamono foo ko natt weesu ko nit mën nga ne ay jotam la am ay waxtoom la am waaye jamono dox na dox boo xam ne gis nga 24 heures yi léeg-léeg moo xëy ba lool ci li la wax ci bis bi looloo waral ngay yàkkamtee yeewu ba fa nga yemoon nga daal di dàbbal te xëy na du dara yàlla sa yëfi bopp rek di nekk ci vidéo ci internet bi kenn du ko jeexal TikTok bi booy pousse ba keroog nga fiy jóg vidéo yi te ay nit a ko ciy dugal du wut ne TikTok mooy dugalal boppam de ñoom plateforme bi la ñuy créé wëlbatiku nag yéebaane bu gàtt waaye balaa ñu ko def dañuy natt doomu aadama ba xam ay bëgg-bëgg nit dafa bëgg lu tënku dañ kumba woo sax bu ma paree ci vidéo yi ban vidéo yi ñëw rek mën na la fàttee bu ñëwee dëppëg sa bëgg-bëgg mooy da nga fay yàgg dafa am lu ñuy wax algorithme loolu waral boo seetloo boo bëggee sikar di ko seetaan lu bari ci TikTok bi ay sikar day ñëw rek lan moo ko wax TikTok mais bu ma la xoolee ngay surfer vidéo bi nga yàgg mooy ñor na la bi nga yàggul mooy ñor la boo yàggul dootoo gis loo xamee boo yàgg nag bépp bu niróo moom rek ñoom dañ koy xam dendale gis nga niñ xarañee ci jëfandikoo say waxtu foo ko la tuweesu na ko léegi nag kii liggéeyal yàlla itam bëgg a wooteel yàlla wala bëgg a jot nit ñooñu mu delloo ko yàlla faaw mu xam fi jamono ko nit ñi dañoo gémmantu bay nelaw ñu taalal leen climatiseur di upp nag ngir ñu bañ a yeew mu neex ci seen bakkan lool dëppoog seen bakkan lool ñu mën a def ñaari waxtu ñetti waxtu ci TikTok te duñ ci dara boo génnee TikTok jaar Facebook siyaare ko 1 heure de temps jaar Instagram siyaare ko 30 minutes soo koy tëdd nag sa guddi du dara gàtt fi la jamono toll bi bu la yàlla ñoree nag te yii mënut a ñàkk yàllaa la fay bàyyi yaa ngi xaar kàddu yu am solo kàddu yu sell waxtaanu Cheikh Moussa Touré waxtaanu jëwriñ Seydina waxtaanu jëwriñ Ndiasse nangam ak nangam yii mooy jël say temps te yii da lay delloo ci yàlla kon tane na baax na it waaye daa am yeneen yoo xam ne dafay lëkkaloog moom te mën a dëppoog sa bakkan danañ la koy tegal ci wet ba ci YouTube vidéo bi ngay seetaan buy jàll am na yeneen yu nekk ca wet léeg-léeg nga dañ kumpa laal léeg-léeg nga dañ kumpa bind léeg-léeg nga dañ kumpa def lu kenn xamul ci biir parce que doomu aadama dafa am na ko suñu borom bindee te mbooleem ñiy jëfandikoo yooyu di ko sos dañuy bàyyi xel nit ak ay tolluwaayam loolu waral ñu jekk ko moo tax dañuy faral di wax ne dañ ñoo waajalul indil ñu ko maanaam waajalul ñu ci ñu ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi ba pare indil ñu ko nag moo tax daan naa faral di wax ne balaa ngaa connecté wu war ngaa seetlu lool sell bii nga connecté woo booy déconnecté yi génn te des ak sa sell bi waaye gis nga mën ngaa seetlu dugg yàqu génnaat yóbbaale yàqu am na koo xam ne bi muy dugg xëy na lu baax ku fa yóbbu ni mu daje fàq ba lu bon loolu mën nga koo génnee internet bi mu doxee ko waxe ko takk say daal topp lu bon loolu te foo ko jëlee ci njëfandu yi rek te saa su nekk nag ñu indi yu bees néew na lu ñëw ne la téléchargé ma déedéet nit a la koy xibaar ak a am solo foog bu bees bii wala jeu bu bees bii nga daal di téléchargé fas yéene jébbal say waxtu nag te xoolal ni la ko yàlla laajee wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bu ñu suñu borom bindee leen a tax muy jaar. naay faral di wax ne ba suñu borom ne xanaa xamoo leen ne binduma leen ngir fo boobu nga waroon a xam ne fo dana yéemi ci kaw suuf ñi koy def te yàlla may leen ci xarañ mën nañ ne ñoo ëpp xaalis ci kaw suuf. bari daraja lool nga xam ne benn yuuxu rek mën nañ ko yuux ay nit di xam ndax bëgg leen te xëy na mosuñ leen a gis ci kéemtaanu télé kéemtaanu internet mu jël mbindeef moo xam ne mënoon ngaa dund ba dee te yaa moom du ngeen seq dara mu jëlee ko réew dugal ko sa biir xol bi mu xatal fa koo xam ne mu duggoon sa xol a gën fuuf ndax da lay jëriñ yokku la
ci yu bari ciy jaaxaat yoo xam ne day xatal dundu doomu aadama ñàkk solo lool te fi mu ne xarañ nañ ci organiser ko ba da koy yàkkamti fi mu ne yàkkamti nga saison football bi tàmbali Ligue des champions ko jëlaat li fekk yaa ngi di ko fekkee dana am yoo dul fekkee nag boo demee ndax dañ lay laaj noo fi nekkee woon mais dama naan seetaan football dama naan seetaan lamb da nga am gàccee wax ko sax te boo xefee ci ngay jeexal sa dund te jot bii nga am ci nga war a wut ngërëmal yàlla ci nga war a fexee daw safaan ci nga war a fexee sa lépp dëppaglu sa borom gërëm mais boo yeewul ñeneen ñooy nekk feneen jëfandikoo la ba nga xëy jeexal fekk yow dina yàlla joxoon ciy jumtukaay ci xel mi ci xol bi ciy waxtu jëfandikoo ko lépp lu taxoon yindi la fi kii sax du dundal su daa bind ci masaal ko jinaan ne wa alam bi na waxta bi am na waxta changé min asiya yi mu ne fa asqilana bil az nit ay waxtoom moo gën a tedd ci yëfam na fexe ba koy soxla woon ci la gën a tedd loolu mooy lan mooy na nga ko delloo ci yàlla boo ko delloo ci yàlla perte nga nit ñi suñuy jot lañ soxla mooy doxal seeni mbir naay faral di wax ne léeg-léeg boo xoolee sa téléphone waxtu yi ñu ciy def léeg-léeg ñu bindal la 8 heures de temps 8 heures de temps def nga ko ci téléphone léeg-léeg 7 heures de temps def nga ko ci téléphone te doo ko bàyyi xel parce que jamono fa toll naay faral di wax ne bu la doon xibaar li koy taj xam nga tactile la téléphone yu bari tactile la li koy dóor wallahi bu la ko waxoon journalièrement ñaata yoon du ko dóor moom téléphone bi di nga yéem yàlla mën naa leen lim boo xam ne da ngay yéem léeg-léeg nga jékki-jékki sax dóor ko xool ba xam appel ñëw wala message WhatsApp bi ndax amul lu fa yëngu ndax gis nga day def ba détermination boo xam ne yéeme na ndax jar na ko jar naa xalaat ñi day xisaab boppam am ñu ci yàlla bu ñuy woowee muxaasib yi li tax ñu koy woowee muxaasib yi mooy kii xisaab boppam balaa tëdd day xool bis bi lim ci def lim ci wax lim ci yëngu lan moo tax ndax nii la demee luñ ci war a jubbanti bu subaa mu jubbanti ko luñ gis ne mel na nam war a bu subaa mu saañ ko ba mu demee noonu di daw àq kéem kattanam diggante ak mbindeef yi di fexe ba li ko war diggante ak boromam mu koy mat lii dafa am solo gis nga ku ko dul def yaa nga ca mboy ga te yëgu war ngay toog ba ci yàgg làq sa bopp ci barab li naan ruqu man a kan ak fan laa jëm nit ku ne war na koo saako toog ba ci yàgg retiré sa bopp ci mbir yi dugal sa bopp ci ruq boo xam ne la ngay wax mooy man moom maay kanati fii ma ne moo fi jógee fan laa bëgg a jëm lan mooy samay objectif ndax damaa bëgg a doon ordinaire ba faw nekk koo xam ne ngelaw lu ñëw yóbbaale ma déedéet amul solo ku doxee nii doo dem fenn nit day am lu mu bëgg am lu mu bañ te lépp looy bëgg yàlla ca gën te moo ci gën a yey ndax xol bi ngay bëggee moo la ko jox te soxla xol bi boo ko xañee keneen koo ko jox bisa ngi ñëw nga ñàkk kooka maa la wax loolu moo tax kilifa yi gis nga ci seenu maam boo leen bëggee ñu bëgg loolu yàlla in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaah bu ngeen bëggee yàlla te muy dëgg ci yéen bi saa sam nee na topp leen ma te alxuraan na ko yàlla ko ci alxuraan bu ngeen toppee yonent bi mooy wane ne bëgg ngeen yàlla te su boobaa yàlla bëgg leen yoon yu lay jaaralee tax ay faral di wax ne sëriñ su ma tee sëriñ boo ko jegee day fexe ba nga jege ku ko gën ki gën sëñ bi ci yow mooy suñu borom mat gi mat sëriñ nag mooy tax du nangu moom nga ne jege naa ko bëgg naa ko mu yemale la ci boppam xalaatu ko sang bi dégg nga mu ne su ngeen ñu garanti leen seenu taalibe ñu garanti leen seenu defaw mu ne taalibe moo gën a wér sëriñ te da koo sara sëriñ sañ ta dogu ne dinaa la defar waaye sëriñ su ma tee sëriñ taalibe sañ naa dogu ne dinaa defaru kon ku defarul ku àggagul ku meragul ni nga war a mel làmpal sa bopp xoolal sa bopp te gis nga boo sàgganee yi la ciy gàllankoor kenn xamul nu mu toll boo farloo ba am as defaru boo sàgganee mën ngaa yàqu bu yées fa nga tàmbalee woon fa la jamono toll tarxiis ngay def bartalu ba fa nga tàmbalee woon gis nga da nga koy romb di wéy te li ci deewaat mooy yóbbaale nga gindee di lay rek dugg ca mboy ga naan yàlla rek a fi nawet du man du kenn moom la du may nangam fekk ne bànneex ba cay juddoo yaa ko yëg sa ndoy daan na ko mu xoromu lool du man yàlla ba police ñëw waaw kon bàyyi mu jàpp yàlla rek waaye mu jàppee ko ci yow melo yi nag neexul
melo yi neexut am na melo yu gën fuuf fii ak fan jëm bu ëllëgee te loolu kilifa yi njiitu ci xam-xam bi làq ci ngërëmal yàlla doy nañ ci royukaay sàgg baa ngi ni Lamine Camara jëwri moo say nettali ma xoromu nag nee dafa dugg ci car rapide benn soxna ñëw jege ko lool yor ay jën yoo xam ne xasama na lool waaye nee na bu doon moom kese dana am num yëngu wala num réagir waaye dafa teewlu ne bu doon fekk bi Cheikh Moussa Touré nan lay doxalee mu fexee roy sëriñ bi ci maqaama boobu ci jamono jooju subaa nooyu mel daal tey nangul yàlla ci nim la feeñoo mu am jàmm nga am jàmm te du la xeebi loolu nag daa iman la gis nga tasawuf am ci royukaay dafa am solo lool ndax dafa bëri mbattal Cheikh Moussa Sy dafa wax lu leer su may wax deneen may déglu waaye su may jëf deneen may way xam-xam bi dafa am kàddu yu dëppoog moom xam-xam bi dafa am jëf yu dëppoog moom dafa am jikko yu dëppoog moom donte lépp yàlla waaye ci biir yàlla ji da ngay tànn li gën te li gën noonu moo gën ci yow boo sàgganee nag ba sa bakkan ëpp la doole day wëlbatiku jëfandikoo sa xam-xam dugal ci mbooy te doo yëg ne yaa ngi ci mbooy ku la fa fekk sa naan la yaa ngi ci mbooy danaa ko yow yaa xamul yow mii yaa nekk ci mbooy te la lay xamal ne mi ngi ci mbooy gi mooy foofee fu ne di fa doxee di fa waxee sëñ Tuubaa du ko wéttali yéen saa sam du ko wéttali Cheikh Moussa Sy du ko wéttali Cheikh Moussa du ko wéttali amul yenn kàddu yu muy yëkkati te ba demee ci kàddu ji fekk ko ci loolu lay wane yaa ngi ci mbooy jëfandikoo loo xam ne leer na la ne doo lim mukk ne sama sëriñ bii wala kilifa ku tedd bi ci tasawu jëfandikoo war ngaa xam ne loolu baaxul su matoon na jëfandikoo ñoo la koy njëkk a jëfandikoo luñ fi bàyyi woon ba ko fi luñ jàppoon jàpp ko loolay wan ne fa nga jaar baax moo tax ñu ne roy mënta ñàkk faaw dana am ko roy waaye lu dikk sam xel nga yaakaar ne war naa wax lu dikk sam xel nga yaakaar ne war naa koo jëf déedéet xel dafa am keneen ku ci yàlla may sañ-sañ ku bokk nag yow moo tax nga mën a toog naan xaaral ma waxtaan ak sama njëgënaay di dégg fukki làmmiñ yooyu ki naan la defal bul def ki naan defee ku ni jaaral fi awal fii yow yaa ciy kan yow te ñi ngi wax ni te am na koo xam ne lim lay wàcceel bi lay bëgg a jëfee réccu dara baax te léegi mu wàcc di nga ne ko yow bii li ngay wax xam nga du ma ko def kooku kumu te yaa ngi jàkkaarloog moom di wax ak moom ci sa biir nit dafa yéeme de iblis mi ñuy wax bakkan mi ñuy wax adduna mi ñuy wax bànneex mi ñuy wax te sëñ Moussa Kane ku leen fetal daa ni nga noonu yu bon ñu ngi ci sa biir di ay melo di am ni ñuy feeñoo sëñ Tuubaa jàngal nañ ci Masaalikul Jinaan ne bokk na ci ni iblis di feeñoo mooy boo bëggee jëf day fexe ba doo jëf yaamuru di tarki suma in amin amaluhu bi ajalin li koy yoxe bu fekkee jaayante nga ba jëf mu fexe ba nga yàkkamti ngir yàq sa jëf boo yàkkamtiwul fi mu lay xaar mooy fexe ba nga gis sa booy joxe ñëpp xam ne joxe nga nangam ngir lan ñun nawee la ko nga bëgg koo dara jawoo su ko defee jëf ji yàqu yàkkamtiwoo jëf nga waaye gisal gi yàq na boo muccee ci gisal gi nëbb ko te jëm yàlla kese tax wala même bu doon ca digg mbooloo ma da nga koo def ngir jëm yàlla waaye mbooloo mi moomu ci dara du ko tee seetlu de duwul ne jëf ji feeñ rek ngistal la déedéet ngistal xol a koy def jëf dana nëbbu sax te borom gis la nit mën naa nekk ci biir néegam bi yeewu tàllaam bi jàpp julli fekk ci biir xolam mi ngi bëgg waa kër gi xam ne teel naa yow mi ngi julli ci biir xolam te mi ngi wér ci biir néeg donte waxu ko ci biti waaye pas-pas bii la yeewoo te bu sàggal mu dalal mën ngaa fanaan ci barab boo xam ne tey nga fa mën a fanaan waaye yitte ji ngay am ci bañ a bindanti daawoo ko am sa biir kër te li tax fii nga fanaan tey nga am yitte ju mat sëkk ci bañ a bindanti weesuwut nañ ma naw xam ne du ma koy bindanti waaye bu dee sa biir kër moom noonu saa boo bindante garaaw waaye kër jàmbur nga ne déedéet xanaa kër jàmbur la tax a di ko donte ko ci yàlla de mel na ni sax na yàlla waaye gis na dugg na de te yàlla ndaxamu ko ak naqaree jëfal ak jafee jëfal waaye boo defaroo mu yomb lool ndax nit ñi duñ amuñu laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ghayrullahi fa huwa sun'uhu tasawuf dañuy wax ne lu dul yàlla jëfu yàlla kooku du gis nit
du gis mbindeef yàlla lay jëflanteel saa su nekk gisal bu ñëwee bëgg a dugg fu muy jaar ki ngay woon jëf ji day fekk mu am waaye bu amul boo ko wane yow yeewoo moo tax ñu ne bokk na ci melo yi gisal boo wéetee jëf ji tuuti lool gàtt lool cëkk lool waaye boo wéetali ko nag jëf ji bari lool yàgg lool gisal nga ko koy def baaxul te sëñ Tuubaa jàngale nii yëpp moo tax seytaane ne boo jëfee te yàkkamti woo day fexe ba nga gisal ci jëf ji mu yàq boo góorgóorloo ba ngistaloo nag wanoo ko kenn da nga koo def te yàlla rek tax fa muy jaaraat mooy daf lay digal nga yéem jëf ji di ko gis waa ji jaayante na lu am solo wala fanaane naa fi ne ko bët set fay lamp ba jublu ci sa waa kër gi xam dara ci moom waaye gis nga ba am naa fi lu mat ñaar fukki rakk bay tëddaat yëg na ci biir xolam ne ah am naa njàmbaarkat ndax waa kër gi yëpp a ngi nelaw te man yàlla jaral na ma lii maa ngi fas yéene tëddaat alhamdulilah yéen na boppam de yéen sa bopp gi bu yàggee da lay xeebloo keneen te lu mën a yàq jëf te dafa jege kii sant nag mën naa nekk sant bu wér xam ne kii nelawloo gars yi moo def ci moom pas-pasu yeewu ba mu jaamu boromam ba yëg ne jaamu na ko tudd ko ba yëg ne tudd na ko waaye day xam ne ki nelawloo ñee moo ko yee moom mii mu sant boromam ci lii fii yéem am na fi yéem am na fi amu fi moo tax sëñ Alaaji wax sànq lu am solo gis nga ko xamul yàlla loo farlu munoo fexe ba jaamu yàlla jaamu bu seet nit xarañeewu ko xarañ ba réeree yàlla jaamu bu jaar yoon Cheikh Moussa nee na yàlla lànk da ko waxee woon dane xam ne ma soog may jaamu nga ne ko dama la xam waaye danañ la jaamu Cheikh Moussa ne yàlla lànk di kilifa xam ne ma soog may jaamu su ñoo xamoon doo mën a jaamu nee na mu wax nga wax ndax doomu aadama daa baaxoo dëgër bopp xam ma soo koy jaamu nga ne ko du ma la xam te danaa la jaamu xam ma soog ma nga ne du ma xam danaa la jaamu yàlla ne maa lànk na ko da dul sotti parce que ngistal day dugg yéem jëf ji day dugg yeneen ak yeneen day dugg ci biir xol bi yàq jëf ji te doo ci mën dara boo xam yàlla dikkee nag mooy saañ bunt yii waroon a jaaree ngir yàq sa jëf su ko defee jëf ji seet wala gis nga boo muccee ci ngistal géeg mucc ci yéem jëf jéeg sëñ Tuubaa da cee tegee suma hakaza xataa yaxi la sax nii la koy toppee ba yàq jëf ji ci laay waxee nit dina jëf ren lu baax yàq ko ñaari at ginnaaw ko alaaji saa bëggee soxla dara rek ma lebal ko muy jëf ju baax ju yiw te yàlla kese tax ñaari at ginnaaw ko ma soxla ci alaaji ne ko kat sa gerte gee soxla naa ko alaaji ne ko gerte gi nag jaay naa ko dëgg ma ne kii jaay ko ak na ma ko taxawoo tey ma soxla ci moom nangam ak nangam yow la nga ko taxawoo woon yàlla nanguloo na la ko bu yàgg waaye gis nga ñaari at ginnaaw ko la woon tey yaa ngi koy yàq moo tax nit war di ñàkk boppam nit war di sàmm boppam ba nga xam ne bunt yi yàqu di jaaree mu sañ ko ba door yombul mën ngaa baax tey ñaari at ginnaaw ko boo sàgganee yàqu bu yées ga nga tàmbale wala moo tax nga gis góor yàlla yi lu baax sax baa yi ñu sori nañ xool nañ koo xam ne woon démb ci nangoo jaamu yàlla di gëstu di dolli xam-xamam di jaayante kilifaam ba bis yàlla tey bii saa su nekk ak ndollal nga ciy gis taxawul liggéeyu kilifaam warmaan njabootu kilifaam dimbali taalibe kilifaam di jaayante ak Cheikh Moussa si sa jaayante bu mucc ayib ba bis yàlla tey bii bu wàcc doon nag xanaa ma war a wàcc noppalu waaye day mel ni bu fekkoon li mooy noppalu xanaa noppalu bu gën a métti ba muy nekk ca terrain bay liggéey la xam na tey la gën a liggéey tey la gën a jaayante kon ñun lu ñu war a def te bu xëyul fii xëy feneen bi kaas moom benn mu def ndox wala mu def ngelaw rek waaye witt du ko def faaw mu def dara te fii mooy fi gën kon nañ góorgóorlu yeewu ci ne adduna yi doxee nekk ci biir adduna xam ni muy doxee lu am solo la danaa tax ngay freiné léeg-léeg waaye topp vidéo yi di jàllale rek def ay ñaari waxtu ñetti waxtu ci nangam ak nangam kurus bi moom daanaka ci baat rek loxo bi képp doyut de moo tax gérer sa emploi temps lu am solo la waxtu wi lii lay def kenn mu gis nga ku ko deful wallaay gars yi jëfandikoo sa waxtu ci dugg yëpp télé bi li muy jël téléphone bi li muy jël te saa su nekk ñu indi xibaar yu bees dégg naa ko seen daara bu ko teree ay doomam sax gis nga xibaar boo ko tàmmee 8 heures bu jotee boo ko diglu doom jàmm dorog lay doon connexion xoolal li mel comme dorog moom lañ gën a fo di nga gis ku xiif bay bëgg a dee jënd pain ndambe boo xam ne ci def mayonnaise parce que mayonnaise moom la war a jëndee connexion
bu ko ciy dolli rek connexion bi du ma saa yi àll 1200 waaye lu tax 1200 amul ndax àll abal 1000 rek bu nee 1200 dafa am Illimix buy jar 1200 tax saa yi bu mu manqué yow yónnee ko 1100 nga xool 100 francs yi boo xam ne mu xuloo koog yow daa am dorog boo xam ne da koo tàmm lool te li fekk jotu ko du am jàmm muy sëñ connexion li tax ma naan sëñ am na ci sëriñ yooyu am na ñoo xam ne ñoom lañ gën a doon taalibe ñooñu ci seeni sëriñ yi leen di gindi ci yàlla laa la wax njëgu connexion lim la jaral barkeelu màggal Tuubaa jaruloo fa nga jamono toog ay sëriñ lañ yooyu daw ko tarbiya nañ bañ mokk rumbux fu mu jeexee nga dawal oto yaa ngi nii ay sëriñ lañ ci oto yi buñ bàyyi nga xam téléphone bee rawati bu bàyyi na nga ne saa réparé lu mu laaj doo waxaale sax léeg-léeg yàkkamti nett nañ waa ji wax daa faqasalu waaye bi mu faqasaloo dégg karek mu ne ay waay yàlla nay tànk bi tam moo ko gënal écran téléphone bi toj maa ngi koy tooñee jiwuñ seen naa téléphone bu rafet la yor macha allah waaye danaa ko daa roga way bay écran bu seer la yor moo dal waa jooju bi mu faqasaloo dégg karek mu ne yàlla nay tànk bi parce que tànk bi tam li mu koy réparé moo gën a yomb réparé écran téléphone bu jël 300000 te tànk mën naa ne téer de 100000 bu ci yemee xëy na mu réparé waat waaye mën naa ànd ak coono yoo xam ne léeg-léeg moo lay gën a sax écran bi lii yéemu xool matérialisme bii ñu dund Sidy Lamine Niass ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm te gërëm ko nee na benn waaye dafa jënd ay dàll boobu mi ngi leeral matérialisme gis nga da ngay dem ba jeex tàkk ci matériel te yëgu ko waaye jënd ay dàll yu rafet yu seer solo ko di dox ba ci yàgg rek faqastalu ci xeer tànk bi dagg mu ne ay waa ji la waay ay bu ma soloon daal lii dëggal wax faqastalu sa tànk dagg lim xalaat mooy ay waay bu ma soloon daal moom tànk bi dagg noonu leen moo ko gënal daal li yim jënd bees mu faqastalu ko mu yàqu matérialisme matériel da ngay dem ba jeex tàkk ci matériel te gis nga bu la gën a jeex ci matériel sukuraatam gën a am jeex ci yàlla wóor bëggal yàlla mbooleem li nga xam ne ay jumtukaay la yu jamonoy indi da nga koy def jumtukaay yooyu liggéeyale yàlla parce que yàlla nga bëgg muy oto kër téléphone ak ordinateur lu mu mën a doon def ko jumtukaay booy liggéeyale yàlla mais gis nga bés boo sàgganee ba yooyee jeex ci sa xol bi te du yàlla bés booy sukuraat nag pakk-pakk dee dikka kallaa izaa balagati taraaqiya wa qiila man raaqin waltafati saaqu bi saaq ilaa rabbika yawma izinil masaaq sukuraat bu ñëwee teel moom yàlla ne woo leen mocckat yi nañ mocc ba mu dellu si mënta nekk ilaa rabbika yi tey moom dellu ci yàlla rek ngay xool kër gi nga xam ne cër yi amoon ci sa xol bi kenn xamul lu mu toll te tey génn rek oto bàyyi gaare rafet lool ren journée bu bees tàq nga war koo woon ginnaaw te leer la ba xam fa nga jëm da nga fa am wutiir fa nga jëm waajaloo fa wutiir te fii yaa ngi gaare ren wan ginnaaw soxna yi wan ginnaaw koñ ba wan ginnaaw mbeddee wan ginnaaw bureau ba lépp loo dugal fa WhatsApp ak fii keroog ngay mujjee connecté ko te nañ mel ci sa xol ba yi kii sukuraatam dana neex ku la gën a bëgg àdduna gën laa metti sukuraat parce que day woon kër gi mu investiroon léppam moom lay wan ginnaaw waaye góor yàlla naka jekk fañ doon bàyyi xel ne bisa ngi ñëw ñu wan ko ginnaaw dellu ci seen borom ñoom dañoo teel a dellu balaa ñu leen a dellu seen sukuraat bi jafe de moo tax waa ji ne jazana lawul mawt fi no abar mi nawu àllas yàlla nañu yàlla fayal dee moo gën a baax ci ñun moo gën a neex ci ñun ndax dee dajeeg yàlla la léegi nag boo dajeeg moom njëkk ngay dajeeg moom ci dee jafe-jafe doo yàlla dañ ne mooy albarru aji baax dajeeg ku baax ke jafe-jafe war na ci am waaye ku baax ku am fulla ku baax ku xam lépp nga xam ne sa jëflante moom loo ci kooc xam na lii moo tax muy ragalante Alaaji Bisaaxo day waxtaan ne yàlla nañ dugg àjjana gaa yi ne amiin mu ne yàlla nañ dee gaa yi ne pat mooy leen waa bu ngeen deewoo nu ngeen duggee àjjana fañ jëm lañ xamul nañ fa jiital nu mu mel te lii réer yàlla tax mais boo xam yàlla amee te wér gis nga la nga jiital ngir àllaaxira doo ci am soxla da ngay dëddu àdduna dëddu àllaaxira jëm yàlla ci képp di sa jubluwaay isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xeesu xasada bëggul àjjana ragalul sawara waaye jëmmi yàlla ji ci la bëgg a jeex tàkk ba làq ngërëm li képp seen jubluwaay
néewi at taxul muy sa teewul muy sa jubluwaay bari at teewul muy sa jubluwaay lenn képp ne sa jubluwaay muy bëgg yàlla ak bëgg ngërëm macha allah daan wax ne yàlla su fekkoon am na sax tax lay doon tax yàlla di tax kàddu gi na yàlla di tax jëf yàlla tax jëf lépp na yàlla di tax bu yàlla taxul xam ne amul njëriñ duñ jëlee dara loolu nag nañ ci bokk góorgóorlu bu baax sàmm suñ bopp wallaay ku ci sàmmul sa bopp yoon yi ñuy sàkkoo ngërëm jamono ji dañ ko doya dala ba gis nga bu ne jamono këfee yoon wa dara du la jaral jaar ci parce que dana sama moromu doomu aadama rek lu muy suba karaam man wax bi day wax yéen sax yéen suba karaam te moom mi koy wax gëmu ko bu feebaree wax ma ne suba karaam sax tëdd lay defal morom tëdd ne ko fu la neex tuujal muy docteur seen bi ngeen di suba karaam c'est quoi le problème c'est quoi le projet yow xamal li nga xam rek ndab yaa ngi nii nee naa su fekkoon ndab yi kese moo tax ñuy sëb kon ca marché ba lay tàmbee ndax ndab yi ñuy yekk ñam yi ca marché ba lañ koy jëndee waaye kenn fekk ko ca marché ba sub dara ci nekk la tax kilifa yi ñuy sukkal ak araamal di leen hàddiyaal dafa am lu yàlla yekk ci ñoom dégg nga sëñ Moussa li ma yàlla yoo ci jottali xeelu aalamina ca màgg mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñu Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci Daaru ma yëkkati ba ca kaw ne ku bëgg ñëwal de du ma ci taxaw du ma ci dellu ginnaaw kanam la jëm kum neex kanam la jëm kum naqari kanam la kon dafa am luñ ko yoor loolu ñu ko yoor moo jara sukka karaam docteur bii gis nga ko boo ñëwee consultation mu ne la nanga ne la leer yow xanaa da ngaa gëj a consulté wu looy nekk def tiit gëm ko gëm bu jéggi dayo te wax ko dara mais am nga feebar boo xam ne dellu ci kër gi moom bu ko sax xalaat duggal nga dugg tëddal nga tëdd summeeku nga summeeku indi loxo bi nga jox ko léegi kii moo naan la yow sa sëriñ bi nga gëm lii maanaam fanatisme nga waaye dina bokk ca doon ba sànq sa far fanatique mënta ñàkk maa la wax loolu boo ko deful ci li ko jar def ko ci li ko jarul moom mi la ko waxee noonu la mel ci Facebook noonu la mel ci TikTok yow nga mel ko ci koo xam ne boo ko melee ci moom ba noppi gore na gore gopp daf koy jël delluwaat borom tax dañ jàpp de te am fulla te am fayda te way gis nga jamono bi toll ku wayu boo xamee ca booy nga jëm lii yàqe bari yeewu ba noppi yemoog ñiy nelaw càggante la yeewu ba noppi yemoog ñiy nelaw càggante la te nax sa bopp yàlla nañ ci yàlla